bismillahi rahmaani rahiim wa salaatu wa salaam ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tey ak ëllëg di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci seen télévision bi di wax Darou Rahmane TV. tey nag ñu ñëwoon nañ ci benn émission bu ñuy tuddee siiratu Zikru Saalihiin muy fàttaliku mag ñu baax ñi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ne fu ñuy fàttalikoo mag ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc nañ la Zikri Saalihiin ak tanzilu rahma fàttalikoo ñëw boobu nag ñu ñëw ci émission boobu noonu te tey nag ki ñuy fàttaliku mooy kenn ci gaay yàlla yi di kenn ci awliyaa yi di kenn ci njabootu Seexul Xadiim mooy Cheikh Mamadou Fadil fàttaliku ko ni ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Fadil ki ñu koy ànd nag muy borom xam-xam bu mag boo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi muy Cheikh Mamadou Fadil Bousso ñu gën koo xam ci Serigne Mouhamadou Fadil Bousso Tamba. waaye nag ginnaaw bala ñoo dem ci laaj yi nag dañuy bàyyi Serigne Fadil Bousso Tamba mu nuyoo ginnaaw bu ñu ko nuyoo. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Darou Rahmane TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax leen ziyaar itam di leen ndokkeel ci weeru màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk di weeru rajab muy ndeyu koor ñu jëm ci bis bu màgg di bisu kazu rajab ngeen di ci def liggéey bu am solo boo xam ne bu mat a topp la bu mat a bàyyi xel la ndax fàttaliku mag ñu baax ñi loolu day loo xam ne lu am solo la tey lu yàlla digle la ma ci alxuraan suñu borom danay faral di tudd ay nit ñu baax ñoo xam ne ñii ay yonent lañu woon ñenn ñi sax xëy na àgguñu woon ci daraja yonent doonoon ay nit ñu baax rek ñu sell ba ci doon sax ay jigéen suñu borom di leen tudd di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne leen di fàttali jullit ñi ngir ñu mën a roy ci ñoom lu mel ne waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Moussa ak waskur fil kitaabi Maryam. kon bu ngeen taxawalee site bi chaîne bi ba noppi sàkk ci émission boo xam ne da ngeen ko tuddee fàttaliku mag ñu baax ñi loolu lu am solo la loo xam ne dana tax ndaw ñi gën a xam fu ñuy teg seen tànk ba mën a roy ci seeni maam ndax ñu mën a jëm kanam bu baax a baax bu ñu àggul it fa nga xam ne fa la mag ñu baax ñu àggoon it ñu mën a raw seeni moroom ci roy gi ñu leen di roy kon ñu ngi leen ci ndokkeel baax leen ko sant. waaw Cheikh Mamadou Fadil Bousso ginnaaw bi nga boo nuyoo ñoo ngi lay fay di la dalal fii ci Darou Rahmane TV di la xamal ne kër gi sa kër la question bi ñuy njëkk a laaj nag mooy kan mooy Cheikh Mamadou Fadil Mbacké ak ñan ñoo ko meññi ak fan la gane àdduna. lu aju ci laaj bi mooy kan moo doon Cheikh Mahamadul Fadil wala kan mooy Cheikh Mahamadul Fadil sëñ Fallou moom xam naa ne xamle ko dana yomb léeg-léeg waaye it xëy na mën naa jafe bu fekkee dañ ko bëgg a tënk ci lu gàtt mën nañoo wax rek ne moom day kenn la ci njabootuk Cheikhul Khadim feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam ci li gën a siiw ki lañ bind ci histoire ndax am na ñuy wax Touba waaye li gën a not moom mooy Daaru Salaam lu feeñ jamono at mi itam miñ ci gën a notal mooy 1889 mars 1889 am na sax ñu ko yóbbu ba 1886 waaye 89 ji moom moo gën a not bu dee ci ati lislaam it mooy tolloog kazu rajab atum wasasin maanaam ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci ndeyu koor ci weer wi ñu nekk tolloog atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn ci ati gàddaay gi loolu moo waral sax mu daan fàttaliku bis bii bu masaani ñëw mu dem fanaani Daaru Salaam bu xëyee ñëw yendu si kër Sëriñ Afee ña magam fa yendoo ba ngoon nag mu soog a dellu këram kon dem googu muy dem Daaru Salaam dafay fanaan mën naa doon tegtal kon ci ne Daaru Salaam googu la gën a jamono
te it ci guddi googu la ko daan def itam muy guddi Kazu Rajab. Cheikh Amadou Fadal nag mi ngi feeñ kon ci diggante ñaari wayjur yu tedd yoo xam ne wayjuru góor yi moom li arab yi di wax ghaniyun ani taarif mooy koo xam ne nekk fii di ko xamle sax ak guddal la mi ngi mel ne nga naan géej am na ndox rek muy Cheikhuna al Xadim mooy wayjuram bu góor wayjuram bu jigéen di soxna Hawa Buso di doomi Sëriñ Busoobe moomu mook maam Jaara Buso mi wayjur Cheikhul Xadim ñoo bokk lépp kon ci wàlluk Mbàkke ak ci wàlluk Busoobe gi ñaar ñu ngi daal ñoo ko seq ñaari askan yooyu ci la bokk. bi mu feeñee jamono ci diggante ñaar ñu baax ñu tedd ñooñu feeñit ci dëkk bu màgg boobu nga xam ne mooy dëkkub Cheikhul Khadim bi mu njëkk a sanc ci loo xam ne ba mu koy sanc demu fa ngir ne ay maamam dañ faa newoon wala ay baayam dañ faa newoon demu fa it ngir ne dafa bëgg lenn àddina moo xam wut ay tool suuf su nangu wala ndox mu neex yooyu yëpp yóbbu dara ci yooyu yóbbuwu ko foon la ko fa yóbboon rek mooy selluk yéeneem ci mën a wéet ak ñi ko yàlla booleel ba mën a jaamu boromam mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a def ci ñooñu itam nag liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bu mag bi ko sallallahu alayhi wa sallam digaloon te mu jóge ci boromam muy rabbi asaabaka bil himmati jooju te mooy defar nit ñi yar leen ci himma loolu moo taxoon mu sanki Daaru Salaam kon foofu fa la Cheikh Mamadou Fadil feeñe magam ju baax ji it Cheikh Mamadou Moustapha fa la feeñe jamono waaw li sëñ Madame Diop Dagana wax na nee na sëñ Fallu mu wax ne ma sëñ Modou Cheikh Moustapha dafa feeñ ci Tamxarit ci Daaru Salaam nee na bi ñu demee ba am juróom benn weer yu teg fukki fan ak nangam defe naa fukki fan ak juróom-ñaar ci la feeñ moom Cheikh Mamadou Fadal kon mooy kon Kazu Rajab bi rek ndax Cheikh Moustapha daa feeñ ci mujjug 1888 ci septembre ba Cheikh Mamadou Fadal feeñ ci mois de mars ba ci 1889 ni ma ko waxee nag am na ay wuute waaye loolu mooy li nga xam ne moo gën a not loolu daal mooy li nga xam ne moo aju ci ay cosaanam ndax xëy na mënoon naa gën a yaatu buñ toppoon askanu Mbàkke bi ba ca fa nga xam ne fa lañ ko yemale ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu itam buñ toppoon askanu Mbusoobe it mën naa dem ba foofa waaye loolu lépp day guddal rek bu defee ñu xam ne daal foofu ci diggante ñaari waajur yooyu la feeñe jamono ci dëkk ba tedd boobu la feeñe jamono guddi gi mu feeñ jamono it nag mooy guddi gi nga xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala riñaanoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéege ko itam nag mu jógee Makkata Mukarrama maanaam masjidul haram dem masjidul aqsa mu soog koo yéegal mu dem ba ca Sidratul Muntaha mu jox ko fa julli juróom ak yeneen yu bare kon al isra wal mi'raj mooy anniversaire u Cheikh Mamadou Fadal. question bi topp nag mooy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ginnaaw bu ñu xamee kan mooy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ci liñ ci mën a xam ak kan moo ko meññi ak fan la gane àdduna dañoo bëggoon a xam fan la jànge ak ñan ñoo ko jàngal. Cheikh Mamadou Fadal nag bi nga xamee ne dem na ba toll ci war a jàng li nga xamee ne moom loolu mooy aada ji ñu xam ci askan wi ak ci wàllu diine ci lislaam mooy gone bu tolloo ci bu xasee weesu juróomi at jàpp juróom-benn juróom-ñaar tout tànk bu mën a doon rek ci lislaam ci lañ koy tàmbali di ko initier ci wàllu jàng rawatina nag daral alquran ndax mooy li jiitu mooy li war a jiitu moom nag bi nga xamee ne yàlla dogal na mu toll foofu fekk na booba Cheikhul Khadim jóge na Daaru Salaam ba ñëw Touba ànd ak njaboot gi booba sëñ bi wax nañ ne mi ngi ci dëkkam bi wala ci keesam gee nga xam ne xam nga Touba du ko defoon ay kees ay daara fu mel ne Daarul Xuddus ay kër Daarul Xuddus nga xam ne fa la daan defee ay xalwatum fi jumaa ji nekk moo doon kër gu mag gi xam ne fi la njaboot gi nekkoon Cheikh Ahmadou Lamine Baara ak soxna Marema Kunta mi bokk sëñ Fallu lépp foofu lañ feeñee jamono fii nga xam ne fi la jumaa gi nekk boobu moo nekkoon kër gu mag gi
Daaru Rahman nag nga xam ne mooy fii kër Sëriñ Souhaïbou bu nekk tey wax nañ ne fa la Cheikhul Khadim dalale Cheikh Mahamadul Fadal moo ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak seen yeneen bokk yeñ maaseeloon jamono fa la leen dalale alquran bi mu leen dalalee nag ba noppi xam nga yàggaatu fi lool Touba mu jógee Touba dem sañc Mbàkke Bari ngir nekk ci boobu mi ngi ci wàccaayu dem ci géej gi bi muy dem nag fekk dalal na la ba noppi nag la leen jébbal seen baay maam Thierno Birahim jox ko ndigalit mu jox leen sëñ Daam Abdourahmane am na sax ñu wax ne bi sëñ bi dem Mbàkke Bari boobu dafa ànd ak maam Thierno ak sëñ Daam am na ñu wax loolu yóbbaale it njaboot gi waaye xam nga Mbàkke Bari yàggu fa daanaka aw kori diggi tabaski tam xarit kon mën ngaa wax ñeenti weer yu teg ay fan la fa def daal dem ci géej gi mi dem nag la leen bàyyeeg maam Thierno nag tegaat leen ci loxol sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moom la sëriñ bi féetale woon lépp lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan mi moom nag moo jàngal Cheikh Mahamadul Moustapha moo jàngal itam Cheikh Mahamadul Fadal ak seeni rakk yi nga xam ne booba jamono tolloon nañ ci jàng ku naaru gànnaar bu ñuy wax Muhammad Abdullah ibnu Ubayd Rahman al Alawi borom xam-xam bu mag te bari lool lu mu bind ci sëriñ bi bind na ci sëñ Tuubaa bind ci ay ak njabootam bind na ci Cheikh Amadou Fadal téere boo xam ne ko tudd Nuzhatun Nadim nettali na ci am njàngam bi mu tollee ci jàng alquran wax na ne sëñ daama ko jàngal te mi ngi ko jàngalit ci riwaaya bi nga xam ne moo siiw ci gox bi di riwaayatu Warsh an Naafi' ci la ko jàngal ba nee na it ku teel a wattu alquran la nee na it ku yàlla mayoon xel mu neex lool ba ñi ko daan jàngal sax buñ ko masaan a sa bind wala yu mel noonu ni mu koy gaaw a déggee ak ni mu koy gaaw a mokkale dañuy defee ne sax da koo xamoon du jiitu mu di ko jàng nga xam ne yàlla mayoon na ko daal ak dégg ak xel mu neex ba sax day misaal sax ak ñawam maanaam ak yeewoom day wax ne moo gën a ñaw jaasi ci yeewu waaye am xelam moo gën a leer itam ab làmp ba gën a leer ci làmp yi kon ci sëñ daam la jàngee alxuraan ba wattu ko bi sëriñ bi ne ci géej gi moom ak Cheikh Moustapha bi mu laataan ñibbi si moom ku baax ki fekk na ñoom mokkal lañ alxuraan ba noppi ba bind kaamil boo fekk na ñu àggale seen alxuraan ba nga xam ne bind nañ kaamil ba noppi nga xam ne bi sëñ bi ñëw fekk na moom sax ñu dégg nga tàmbali njàngum xam-xam kon ci sëñ daam la jànge xamuñu feneen nag fu mu jàngee alxuraan fu dul sëñ daam Abdourahmane ginnaaw bi ko Cheikhul Khadim dalalee waaw bu dee njàngum xam-xam mi moom it bi mu noppee ci alxuraan dafa dellusiwaat ci maam Thierno it tàmbali jàngal leen xam-xam ak Cheikh Moustapha waaye Cheikh Amadou Fadal daana ko nettali di wax ne daan na dem ci baayam beneen boo xam ne moom Cheikhul Khadim ñoo bokk lépp di maam borom saam daan fa jànge daan fa tërallu ay bindi xam-xam aman mi am naa waajur woo xam ne sëñ Fallou ko wax ci làmmiñam ne ko salaaw téere bii ñuy wax Alfiyatu ibnu Malik nga xam ne mooy téere bi gën a mag ci bi jàngale grammaire arabe ci suñu gox bi mën ngaa wax sax ci fu bari sax ci réewu arab yi ndax téere bu am solo la boo xam ne téere woy la waaye dafa bari daanaka junniy bayit lañu wax ñu tudd ko Alfiyatu ibnu Malik moo ko def wax na sëñ Fall nee na ko téere boobu day bi ma koy jàng nee na dama ko mokkaloon da ko wax ne ko maag sëñ Maxtaar Bintaloo sax daanañ ko jamante ne ko nag téere bi li tàmbalee ci bopp bi ba ci bunt bu ñuy wax buntu naat baabu naat maam borom saam maam borom soxna Jaara nee na moo ma ko jàngal waaye li ko dalee ci buntu naati boobu ba téere bi jeex nag maa ngi ko àggalee ci maam Thierno kon jàng na ci maam morom soxna Jaara borom saam lu bare bari ci wàllu xam-xam rawatina nag lu aju ci ulumul Qur'an mooy xam-xam yi nga xam ne da lay jàngal xam-xami alquran yi xam-xamu tajwid xam-xamu tafsir xam-xamu naasix ak mansuux xam-xamu asbaabu nuzul ak yooyu yëpp rasm ni ñu bindee nooy bindee alquran du caage nag nu la neex nga koy bindee du caage nag nu la neex nga koy jànge xeeti njàngin yi qiraat yi yooyu yëpp wax na nee na ci baayam borom saam ci la ko jànge
naaru gànnaar bi ma la waxee léegi wax na nee na it sëriñ bi sëñ Fallou jàngee na ci nijaayam sëriñ Mbàkke Buso itam waaw sooga nag àggalee nag ci baayam maam Cerno am na fi waxee ne xasala ilma ammihi fahimi baxri ulumi cheikh Ibrahima ci téere boobu wax ne sëñ Fallou lépp luy xeetu xam-xam jànge na ko ci bàyyi tëxam boobu nga xam ne moo di maam Cerno Ibrahima comme ni mu ko jàngee ci maam Morom Soxna Jaara ak sëñ Mbàkke Buso waaw kon moo tax bi nga xamee ne yàlla dogal na muy defar Mbàkke ci jàkkee Mbàkke Xewar gi sax dafa wax ne lii kat dama koo def ngir muy àllarba joo xam ne dama koy jox sama sëriñ bi nga xam ne moo ma maanaam jàngal na ma aslaf ci xam-xam muy kon maam Borom Saam kon loolu firndeel na ne kon jaar na ci moom lu doon tënk daal am njàngam dañuy wax ne rek ci ñooñu ginnaaw alxuraan yi ci sëñ Abdourahmane génnut diggante maam Cerno Ibrahima maam Borom Saam nijaayam sëñ Mbàkke Buso waaw loolu taxoon nag mu doon borom xam-xam boo xam ne boo delloo ci ay mbindam xam naa loolu xëy na du ñàkk bu ci kanamee dañ ci ñëw boo delloo ci mbindam da nga gis ne ku bari woon xam-xam la lool te xam-xam boobu dara xam dama ko kaññi nag waa ne nekkul loo xam ne lu ma toog rek yàlla may ma ko ñu bari niñ ko foogee rek jàpp ne baatin la rek waaye nee na da koo kaññi mooy dafa sonn ba am ko ndax noonu mu waxee ne téere boobu ku ne xam ne neexut a mokkal wala nga maanaam mokkal ko toog ab diir fàttewoo ko te bi ñuy wax loolu boobu fekk na mu ne ci xilaafa gi nit ñi bari coow li yëpp waaye teewul nee na da koo mokkal goo xam ne nga fa maanaam fëttu ko kon loolu itam ak soññee ngi ci tout tànk yi nga xam ne dañoo toll ci jàng ñu mën cee roy Cheikh Amadou Fadal li ngay jàng nga di ko xam waaye soo ko mënee mokkal nga di ko mokkal te di ko defar bu baax a baax a baax waaw. Cheikh Amadou Fadal jërëjëf tontu yi leer na ginnaaw bi ñu xamee fan la jàngee ak ñan ñoo ko jàngal bëggoon nañoo xamit ak tarbiya wu fan la tarbiya wu Cheikh Amadou Fadal Mbacke. waaw Cheikh Amadou Fadal bi mu jàngee ba àggal ba xam-xamam rafet alxuraan ji rafet lépp rafet dafa am nag beneen phase boo xam ne nag mooy ci topp te mooy phase nag tarbiya bi ndax loolu moo doon programme Sëriñ Tuubaa dafa ñëw indi système mu yarin woo xam ne cëslaay yi ko téye mooy xam-xam bu am njariñ waaye nag jëf ju baax jaamu yàlla waaye nag ba ko maanaam ñetteel te moo koy couleur mooy nag ab yar ak teggin kon muy wàllu tarbiya kon jàng ba ne ar rek doyut waaye it dañ ci war a boole itam yaru ba ne nër daana wax ne maak Cheikh Moustapha suñu baay bu baax ba borom daaru maam Cerno daf ñoo jàngal bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër kon bi mu noppee ci njàngum alxuraan lu jiitu muy sanc dëkk wala muy def yenn réalisation dafa fekk nag seen wayjur bu baax ba ñibbi si jóge ci géej gi ci 1902 bi mu ñëwee nag la leen jël fekk booba ñu xam nga fekk na booba seen alxuraan noppi na fekk na booba itam seen xam-xam ñu ngi jàng xam-xam fu sëñ bi mas a nekk ak ñoom it fu sëñ bi mas a nekk it moo ngi ñoom fa nekkoon ñuy wéyal njàngum xam-xam mi waaye di soobu it yoonu tarbiya ba bi sëñ bi dem gànnaar da leen yóbbaale ñu dem gànnaar ñu demee gànnaar it gànnaar ku ne xam ne metti woon na lool ci njëlbéen gi ndox ñàkkoon na fa xiif ba metti woon na tumuraanke doy waar yoon wi naqari na lool waaye lépp dañoo jànkoonteeg moom sëñ bi di leen defar taxoo ak ñoom ndax sëñ bi daa wax ne defar taxoo la laaj mu taxoo ak ñoom defar leen ba la nga xam ne moom la defoon ca mag ña nga xam ne ñooy maas gu njëkk ga gam taxooloon lu jiitu muy dem ci géej gi la mu defoon ci ñoom mu def ko ci ñaareelu maas gi nga xam ne kenn jiituwu ci doomam yu baax yooyu di taawam yooyu Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadal ak seen rakk yi nga xam ne ñoom maas woon ak ñoom jamono ci booba ca woo waxtu bi sëñ bi jógee gànnaar it ñëw ci yéen Jolof it nga xam ne daanaka fa lañ mottalee seen yar seen wàllu tarbiya ñu ngi ko mottalee ci yéen Jolof metti woon na lool suñu Fall daana ko nettali xiif ba daan na àgg ci ñoom dañ daan dem sax léeg-léeg di maanaam jëfandikoo loo xam ne sax
yaakaar naa ne tey jii kuñ ko bëggoon a jëfandikoo loolu ci maanaam ab mbàkke wala ab ndaw kunda yaakaar naa da nga du sotti ndax daanañ àgg ci soxla luñ jëfandikoo waaye mu jafe leen maanaam jafe gi tekkiwul ne dafa amul ci kër sëñ bi de boo demee ci biir kër gi moom lépp nga fa tawarkàlla dégg naa suñu bàyyi suñ ceen gelawngal moo koy nettali nee na am na bis boo xam ne sëñ bi dafa am ay ganinaar yoo xam ne da leen a fonk lool mais bi ñëwee mu woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Ndeng Omar Mbacke gelawngal ak ñooñu ak kooku maanaam suñu ma roqee ñoo nga xam ne ñoo maase woon jamono waaye boobu fekk na ñu ngi ci tarbiya gi mu ne leen yéen ñii kat yéen laa bëgg ngeen defar ndawal gi yéen a koy lottal yéen a koy fees li ci war lépp yéen a koy def waaye bu leen ci ñam aw doggu ndawal ndax bu ngeen ko ci ñamee rek jamono ngi ñëw ci kanam da ngeen ko bëgg mu jafe leen waaye su ngeen ko muñee nag bañ cee laal dara li ci kër gi bu ngeen demee ba ci kanam dina leen yomb nga xam ne ñoo def noonu waaye te nga xam ne kon xéewal gi bari woon na ci kër Sëñ Tuubaa gi ci maanaam ci yéen Jolof waaye ñoom sañuñ ci woon a laal dara ndax boobu ñu ngi ci liggéey bu metti boo xam ne la ci jiitu woon mooy fuñ toll ñu ngi jàng alxuraan di bind ay kaamil loolu ci xeetu maanaam tarbiya gi la bokkoon njàngum alxuraan maanaam daaray kaamil ji ak di bind ay kaamil léegi sëñ bi am lu mu leen sant ay liggéey ndax amoon na daara yoo xam ne da ko ubbi woon foofu ci yéen Jolof lu mel ne Rawdu Rayaahiin Bustaanul Aarifiin yooyu am na sëñ Sall nu daana ko nettali yoo xam ne am na daara joo xam ne sax Rawdu Rayaahiin boobu Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Fadel la ko joxoon ñu jiite woon ko nga xam ne ñoo ko daan saytu ñoo jiite woon doo ngay tarbiyee foofu waaw nga xam ne kon boobu loolu lépp ci biir tarbiyee gi la bokkoon booleeg xiif baag tumuranke gaag yooyu yëpp nag foofee nag xam nga sax fa la leen sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim woowee benn bis de leen dama leen di bëgg a laay biir waa bëgg ngeen xam ne lii fi nekk kat muy xéewal yeeg barke beeg yëpp ak sax nag jëmmi taalibe gi yëpp nekkul loo xam ne lu ñuy donn la nekkul loo xam ne lu ñuy maye la waaye lu ñuy jaay la koo xam ne am nga njëg daal boo ñëwee jënd ñu jox la loolu moom Cheikh Amadou Fadil ji ba xam nettali na ko ci làmmiñ ñoom ñëpp yi dégg waaw nee na mu daal leen xamal ne man kat du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn du ma magi kenn booba Cheikh Moustapha la Cheikh Amadou Fadal sëñ Massamba seen baay bu baax boobu ak sëñ ma roqee bésu mi nga xam ne jarbaat la ci sëñ bi waaw ne daal li fi nekk daal ku ko fi wut si may sa baay di sa nijaay di sa mag nee na nag ñu daal di jaayanteeg moom daal di kon nag bis ni ki tey nag kon jaay nañ lépp luy niru njureel ak ndoom ak rak ak njarbaat jaay nañ ko fas yéene doon ab taalibe te Cheikh Amadou Fadal nee na bañ fa jógee nag ba ñëw njaareem ci laa daal di jël sama xalima ngir firndeel nag jaayante googu doon gi mu doon ab taalibe te sax dem na sax boo xam ne sax taalibe gi sax doonatuma ko ndax ci biir waxtaan wa dem na ba ne man duma doom ju bëgg a doon baayam ndax awma bàyyi ci wax yi ndax jaay naa ndoom nga jënd ko ak taalibe waaye nag duma sax taalibe bu bëgg a seex ndax taalibe gi dama koy jëlaat ak njëggaak yëpp joxewaat ko àddiya kon dama fee nekk rek fu ñu tuddee Sëñ Tuubaa mu dugg ci biir ci la waxe woon yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja biatu bunuwatiya bil irada lakum li kay axda wala li kay uxda bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malaada alkurama wala nga ne faltaqbaluha ya malaadu karama laa ziltumu bayna albaraya alama ba xasida gi jeex wan ko ne ko yow mi nga xam ne yaay sëriñ bu gànjaru bu cher bi yow mi nga xam ne yow yaay ki ñu yaakaar ci suñuy mbiri àddina ak suñuy mbiri àllaaxira yow mi nga xam ne lépp lu tëju woon ci bunti xéewal bunti barke bunti yërmande yu suñu borom ubbi woon te mu tëju woon yaay ñëw tijji ko ndax yaay buntu yërmande yàlla bu mag bi man mii di sas ñu wax ne sa doom laa day bis ni ki tey jaay naa ndoom gi jëndi ko ak taalibe ngir ginnaaw ba it jël naa lépp lu ci bàyyi ko ci njëkk ak lu mën a doon rek lu mën a toll rek joxewaat loolu addiya te duma ci ñaxoo duma ci chantage duma ci wut dara yàlla tax ma def ko te it maa ngi ñaan nga nangul ma ko ndax yow yaay wéeruwaayu ñu baax ñi te it yaay ki nga xam ne ni ma wax léegi may tàmbali ñëpp la xam fu ñu la tudd rek ñëpp xam ne kii mooy Cheikhul Khadim waaw loola daal def daal di ko ne nag damaa bëgg nag jaayante googu ma am ci nag xar baax li koy axda wala axda bi xarqi aada Sëñ Tuubaa daal di ko koy nangul daal di koy tontu loo xam ne guddut waaye ëmb na lépp ndax dafa daal di julli ci Yonent bi sant yàlla julli ci Yonent bi daal di ko ne nag tontu li mooy ay alquran bii rek fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun
yàlla day ba muy wax maanaam li nga xam ne moom la dencal ñiy def lu baax ci xéewal ak lu neex da koo lëm dafa ne amul ñooñu de li ma leen dencal mennum xelum doomu aadama mënta xalaat ba xam la ñuy am ëllëg ci luy sedd seen xol ci loo xam ne bët mënu ko maanaam mësu koo gis nopp mësu koo dégg làmmiñ mënu koo tudd xel mësu koo xalaat ci xeetu xéewal min qurrati a'yun loolu nag nekk pay goo xam ne nag day dëppoog lañ doon jëf ci lu baax ba muy jeexal nag kii tontu la ko wax ne ko maa ngi lay ñaanal jàmm joo xam ne day wàcc ci yow jàmm joo xam ne nag dalay jariñ te du la lor te it day ànd ak xéewal gu yaatu ba faw loolee moo doon kon ak jaayanteem loolu nag mi ngi xewe woon kon ci yéen jolof googu nga xam ne ci lañ àggalee seenug tarbiya moo tax nag bi sëñ bi jógee ci yéen jolof ba ñëw njaareem nag amu fa diir bu yàgg lool la leen daal di woo wàcce leen nag daal leen jox ndigal nag ñu sanc ay dëkk loolu mooy tontu kon laaj bi nga xam ne moo jëm ci yenn réalisation yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadel njëkk a def ci lépp nag jëm ci liggéeyal sëñ Touba waaw bi sëñ bi ñëwee njaareem rek ci ay année 1913 sëñ bi xam nga mi ngi ñëw 1912 am na ñoo xam ne 1913 boobu la leen woo bañ ñëw moom Cheikh Mouhamadou Fadel Cheikh Moustapha sëñ Mor Rokhaya ñoom ak sëñ Massamba ak ñeneen damaa bëgg nag ngeen dem daandal ma sama dëkk boobu di Touba lu tolloog dégg nga juróomi kilomètre ci waxin ngeen sanc fa ay dëkk yoo xam ne da ngeen koy gor di fa nekk di jaamu yàlla di jàngale di yar njaboot gi bu ko defee sama jumaa jooju nga xam ne maa ngi koy Niger fa Touba bis bu àggee bu àjjuma jotee ngeen bàyyi ko foofa ñëw julli si fa delluwaat ci liggéey ba loola ma waral ci année boobu rek ci lañ sanc seen dëkk yii Cheikh Moustapha daal di ñëw sanc Xosnul Maab moom la ñuy wax Tindodi Cheikh Amadou Fadal daal di sanc Ndindi Abdou mooy Ndindi gi ñu xam waaw Cheikh Massamba sanc Daarul Karim mboolem kenn ku ne ci ñooñu waxoon rek dem nga sanc loo xam ne ñëw nga Touba dànd ko lu toll ci juróomi kilomètre sanc fa ab dëkk waaw foofa it li leen sëñ Touba digaloon rek lañ fi nekke woon mooy jàng ak jàngale ak yare ak jaamu yàlla ak liggéey ci tool ci mbay loolu sëñ Mbàkke bu sa waxoon ba muy xamal gouverneur général sëñ Touba ak ñi ànd ak moom liñ nekk lu dara lu dul yii rek laa yaarifuuna siwa ghishyaani masjidihim wa darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi te moom la sëñ Fall daan wax ab sëriñ moom lii wàlla mooy jaju ba jàng julli bay nen loolu mooy wàllu sëriñ loolu la sëñ Mbàkke wax ci bayit woowu sëñ Tuubaa kat ak ñi ànd ak moom xamuñu lu dul jaamu yàlla ci jàkka ji maanaam julli ci jàkka ji mooy jaamu yàlla jàng seeni àlliwa ak seen téere xam-xam ak bay ci wàllu suuf fu ma sa liggéey it ci wàllu mbay itam nag sëñ Tuubaa la koy jox te daan defit saabu nawet sebbee saabu maanaam bët sebbee buñ tàmbulee ci tool yi mu tàmbuli ab kaamilam bu liggéeyu mbay mi tool yi jeex kaamil bi jeex mu boole kook mbay ma dem jébali ko sëñ Tuubaa tey nag xaar nag leneen ndigal rawatina ndigal du mag li nga xam ne nag moom mooy jumaa ji nga xam ne dana ci ñëw insha allah ci kanam. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fall yaakaar naa tontu yi moom leer na lool ak leeral gi am na solo lool ginnaaw nag boo ñu xamalee fi mu jàngee fi mu gane àdduna ak li mu réalisé lépp ginnaaw question bi lay mujj laaj mooy dañ lay laaj ay relation Cheikh Mouhamadou Fall Mbacké yenn relation la amoon ci bokk gi ak ci diine ji. waaw moom sëñ Fallou moom ku ne xam na ne bi mu fi nekkee it dafa rafetaloon digganteem ak ñi fi bokkaloon nekk ñi fi bokkaloon nekk ku ne xam ne ay niveau la ñu wute lañ ndax ñi ci jiitu jàpp naa ne mooy ñi bokkaloon sëñ Tuubaa ñi bokkaloon sëñ Tuubaa kenn ku ne joxoon na la cër moom la war a jox ndax boo xoolee Cheikh Amadou Moustapha wax naa ko léegi ci biir waxtaan wi
ñoom ñaar dañoo léppandoo man ngaa xam dañoo xaw a maase ñoo jàngandoo ñoo yarandoo ñoom lañ maanaam defarandoo wàllu tarbiya ñoom la sëñ Tuubaa wàcceerandoo lépp daal ñoo ko defandoo waaye sëñ Fàllu it nag jàppe woon ko magam jàppe ko kilifaam daan ko xoole Cheikhul Khadim ba ni mu siiwee mësu koo tudd mukk te waxul ne Cheikh Moustapha sama mag ju baax ji ndax mag dañuy wax ne dafa taxawaayu wayjur moo tax bi sëñ bi demee li fi Cheikh Moustapha di nekk lépp Cheikh Amadou Fadal dafa toppoon ci ginnaawam rek daan sàkku maanaam barkeem ak sàkku itam li nga xam ne moo di ngërëmam ndax xam na ne lépp ci biir ngërëmal sëñ Tuubaa lay dugg ba ci ni ma ko waxee jumaa ji bi ko Cheikh Moustapha di tàmbali mook Cheikh Amadou Fadal ñoo ko ànd ndax ñoom la sëñ Tuubaa woowoon boole leen digal li bu ñu ñëppee gis sëriñ bi itam ñoo ca àndandoo ànd caag seeni rak ànd caag magi taalibe yi ak seeni kilifa yi seeni wayjur yoo xam ne ñu ngi foon ak taalibe yëpp ba ni Cheikh Moustapha demee àjjana ci 1945 lu jiitu sax loolu lépp it gis nañ ne lii gën a firndeel ak fonkam Cheikh Moustapha mooy jël na kenn ci ay taawam tuddee ko Cheikh Moustapha ba noppi wëlbati ko jébbal ko mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Falil mu sëñ Modou Bousso Dieng nga xam ne sëñ Modou Moustapha la ko tudde ba noppi jël ko jébbal ko nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko yar ba wàcce ko joxaat ko sëñ Fall loolu rek kon day firndeel ne amoon nañ diggante bu rafet bu yaatu boo xam ne bu ratax la misaal moomu ma joxe Cheikh Moustapha nga xam ne sax mënoon nañ cee gën a yaatal noonu it la ñi mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp noonu la meloon ak ñoom Cheikh Amadou Bachir gis nañu ni ko Cheikh Mamadou Fadel fanke woon moom it ni mu fanke woon sëñ Fall li ci gën a doy firnde fi mu ko tegoon mooy wax nañ ne bi nga xamee ne mi ngi tuddee njabootu sëñ Tuubaa gi doom ba agsi sëñ Bachiru maanaam dafa mel ne doom ju góor dafa xaw a yeexe ñëw ci kër gi waaye yéen ji mu am ci tuddee ko doom dafa jël ab jarbaatam boo xam ne moo ndeyam ñoo bokk ndey ak baay tuddoon naa ko léegi soxna Marima Kunta doom ju ñuy wax sëñ Matar Sylla di suñu nijaay moom la sëñ Fallou jël jox ko sëñ Bachiru ne ko kat damaa yéene woon tuddee la doom te doom ñëwagu fi maanaam doom ju góor ñëwagu fi mu bëgg nag bàyyi fi kii saa bu doom ju góor ñëwee rek nga jox ma nag sama maanaam ndénkaan sama jarbaat moo tax bi nga xamee ne yàlla dogal na Cheikh Mamadou Bachir Cheikh Mamadou Fadel feeñ na jamono mu daal di fay yónnee nag yónnee suñu Bachir ne ko kon kat damaa bëgg nga jox ma sama ndénkaan la ndax li ma doon séentu ñëw na kon xam nga loolu itam dara gënu ko rafet dara gënu koo kii noonu nga koy topp ba ci ñi mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp tey koo ci tudd sëñ Abdoulahi borom dër bi ku ne xam na ne ñoom ñaari seqoon nañ relation bu rafet bu taaru te moom it firnde ja noonu ma ko waxee ci sëñ Modou Moustapha waxee ko ci sëñ Bachiru ku ne xam na ne Cheikh Modou Fadel moo leen féete woon ak mag waaye teewul daan xool ci ñoom jëmmi sëñ Tuubaa daan xool ci ñoom ñëpp jëmmi sëñ Tuubaa daan xool ci ñoom moo tax ni mu tuddee doom sëñ Cheikh Moustapha tuddee ko Cheikh Amadou Bachir tuddee ko Cheikh Amadou Lamine Baara sëñ Baara mii nga xam ne moo njëkk a doon xalifa sëñ Tuubaa ak sët yi sëñ Baara la moom Cheikh Khadim la ko tuddee te moom la ko joxoon itam nga xam ne moo koy yoroon dégg nañ ba tey sëñ Baara di nettali yu bari ci bi ko sëñ Baara yi jël see ak yu mel noonu ak bi ñëwee di ko tàggu si sëñ Abdoulaye borom dër bi noonu la def na sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Fadel tuddee na ko doom muy sëñ Abdoul Aziz doomu sëñ Fall la woon ba léegi moom itam dégg nga ak njabootam a ngi fi sëñ Abdoulaye borom dër bi la ko tuddee man mii di wax ak yow mën naa ci joxe misaal mu jege moo xam ne suñu waajur wu jigéen wi ne ci kër gi soxna Mame Bousso sëñ Abdoulaye borom dër bi la ko sëñ Fallu bàyyile woon ba noppi it moo ko tudd itam moo ko jox tur waaw kon loolu rek xam nga doy na firnde ci fi mu ko tegoon ak ñoom ñaar li nga xam ne noonu lañ jàppante woon boo jógee ci ñooñu ba ngay agsi ci maanaam Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Saliou ak sëñ Chouaïbou ak ñooñu foo ci dem rek ci biir ko Cheikh Amadou Fadel da nga fa fekk aw turandoo ci ñooñu nga xam ne ñoo njabootu Cheikhul Khadim ba ci Cheikh Mourtada mi sëñ Mourtada mi nga xam ne mooy caat mi
caatu Cheikhul Khadim sëñ Fallu da ko daan xoole sëriñ bi daan seede ci moom lu yaatu lu bari ci ay jikkoom ci baatinam yëpp da ko daan wax ba barki dem rek sëñ Xaabaan nga koy nettali wala sëñ Tàkko kenn ci waa sëñ Fallu yi mu ngi koy nettali di wax ne rek sëñ Murtala mas naa seet sëñ Fallu ba maanaam ba muy dem nee na mu ne kee di dem day ku baax jikko la wala ku rafet jikko la am na daal du mu ko waxee ci loo xam ne day wane jikkoom ju baax ju yaatu daana waxit ne Cheikh Murtala day ku mat a bàyyi xel la ndax moom dafay mujj te ab néeg képp ku la fa mujj ku ne dana fa xam loo xam ne xamoo ko fa wala mu gis fa loo xam ne gisoo ko fa kon loolu day firndeel ne bu dee ci ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa moom gis nga foofu la leen tegoon ñëpp daan xool ci ñoom jëmmi Cheikhul Khadim noonu it la relation bu rafet boobu la seqoo nag ñi nga xam ne dañu ko féete ci wàllu kilifteef te mbokk ak ñoom ba tey sëriñ bi wala mu mbokk ak ñoom askan wi wax naa sànq Maam Mor Soxna Jaara nga xam ne baayam la woon ba noppi di sëriñam jàngal ko gis nga li mu ko defal bi mu demee ba doon li mu doon fàttiwu ko da daan jóg di ko siyaare ji daan dem Mbusoobe ci armée di Mbusoobe di ko siyaare ji di siyaare sëñ Mbusoobe nijaayam maamam sëñ Mbusoobe maamam ndax moo jur soxna Awa Buso di siyaare di jóg di dem Daarul Muxti di seeti Maam Cerno mi nga xam ne bàyyee ma waaye sëriñ ma itam ci wàllu njàng gis nañ bayit yi nga xam ne si yooyu nga xam ne def na ko ci Maam Cerno waaw defe naa mi ngi ko tàmbalee ataytu ilal mi'ta'i fii daarihil mu'ti waaw jóg naa seet si ki nga xam ne mooy ku tabe ki mën a joxe lool te maa ngi ko fekk ci këram gi nga xam ne mooy Daarul Muxti moom kon ñooñu daal mën nga cee xiyaas ñu des ñëpp Maam Cheikh Anta gis nga moom xaritama woon da doon baayam di xaritam di soppeem waaw bu yàlla dogalee Maam Cheikh Anta dem Ségou Cheikh Amadou Fadal dafa jóge fii dem fekk ko fa seeti ko kon nag bëggal ko ne ko nag balaa yàgg da nga dellusiwaat yooyu yëpp di ay relation boo demee ci këram da nga fa fekk maanaam ñu ngi ko ñoo xam ne ay tur yoo xam ne waa kër Maam Cerno wala Maam Cerno ci boppam wala boo demee fekk fa Cheikh Awa Balla boo demee ci këram fekk fa Alaaji Sëñ Tàkko boo demee fekk fa Cheikh Amadou Mamoun boo demee fekk fa sëñ Masamba sëñ Modou Diop Masamba boo demee fekk fa sëñ Modou Xabaan waaw kon loolu rek doy na firnde ci ne mboolem ñi nga xam ne daal ñoom la bokkaloon Sëñ Tuubaa ci wàllu mbokk gu jegeek mbokk pas-pas ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tegoon na la fu mu la war a teg loolu it yaatu woon na nag relation boobu yaatu woon na ba ci ñi bokkaloon réew mi ci wàllu diine ji ci wàllu askan wi rawatina ci tariixa yi digganteem ak Tiwaawan moom mën ngaa wax ne dafa rafetoon lool Tiwaawan noote Touba noote Tiwaawan Alaaji Abdou Aziz ci ay jamonoom daawut gëj Touba ci Cheikh Amadou Fadal daan def ñaari sax saa bu daan dem fe Jolof ngeet ci suñu mbokki affaire yi faaw mu jaar ci sëñ Fallu sëñ Mourou Mamoun Ñang suñu waajur nettal na ma ne ma sëñ Abdou bu daan ñëw bu ko sëñ Fallu séenee muy ñëw day wax ne kii ñëw kat mooy Fallu kii toog mooy Abdou bu ñëwee mu daal di jóg daal di koy gàttandu ñu toog waxtaan buy dem dana war ci oto bi gunge ko ba kàddu bàllo ji su wàññi koo jaaraat fi ñu waxtaan ci bokk geeg diine ji buy dem mu gungewaat ko ba ngaabu mu soog a wàññi ko waat waaw ak yeneen noonu loolu la seqoon nag waa Cenaba loolu la seqoon nag waa Ñaseen ba léegi ay photo ak i archive document mi ngi fi di firndeel yooyu nga xam ne relation yi rafet yooyu nga xam ne moom la amoon nag ñi mu seqaloon réew mi ba bitim réew kilifa yu baax yi nekk bitim réew ngay gis ni nga xam ne noonu la amee woon ak ñoom relation boo demee Guinée da nga fa fekk ku ñuy wax Sëriñ Fanta Madi nga xam ne moom mës a gisee ak Sëñ Fallu gisaay waaye seq gi seq ci baatin rawatina lu jëm ci wàllu jumaa ji li liggéey jumaa ji ak fi mu ko tegoon ak ni mu toll woon ci moom tax na ba mu jël kenn ci njabootam tuddee ko Sëriñ Fanta Madi Cheikh Ahmadul Badawi yi nga xam ne moom it wàllu yu baax bu ne woon ci Égypte Cheikh Ahmadul Rifaa yi ne woon foofu moom itam ci Irak ñooñu ñëpp da ngay fekk ay turandoo seeni turandoo ci kër Cheikh Amadou Fadal kon day wane ne moom dafa doon Sëñ Tuubaa rek ci doon koo xam ne dangaa njaboote ñëpp noonu mu daan waxee ne maay Sénégal maay yoonu murit maay lislaam bi loolu rek mooy li nga xam ne moo doon aw doxinam nag ci wàllu jaxasoo bu rafet. beneen question bu ma la bëgg a laaj boo xamante ne yaakaar naa dana bokk ci yi mujj bokk na ci mooy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ak liggéeyu jumaa ji bëggoon nañu nga indi ay leeral Cheikh Mamadou Fadal yaakaar naa ko tudd jumaa ji tudd Cheikh Mamadou Fadal bëggoon nañ nga indi ñu ay leeral diggante Cheikh Mamadou Fadal ak liggéeyu jumaa ji.
waaw jumaa ji tudd nañ ko ci biir waxtaan wi tudd ko xam dañ cee gaaw rek waaye nag buñ ci bëggee taxaw dañ wax rek ne jumaa ji moom day ndigal loo xam ne Cheikh Amadou Fadal da koo jote ci sëriñ bi saadian bi fii noonu ñu koy waxee saadian bi fii sëñ bi moo ko wax ci gémmiñam ci làmmiñam mu barkeel woon sëñ Fallou ko nettali ñëpp dégg nañ ko mu ne dañoo woo tudd ay tur ay kilifa ci yoon yi bi ñu ñëwee mu ne ñu suñ borom kat damaa jox jumaa joo xam ne ba mu ma koy jox booba mi ngi ma ko joxe ca tukki bi mu tukki woon ci géej gi ba mu ma ko joxee foofa it nee na ñi nga xam ne ñoom la yàlla am ci ay malaayika ak ay jinne yu gëm yàlla tey ñoom ñu ci bari rawatina jinne yi topp Sëñ Tuubaa ñu nekk ay taalibeem bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man la muslima ñooñu ñoo ma njëkk a dikkal wax ma ne ma dañoo bëgg rek nga jox ñu ndigal ñu defal la jumaa ji noo ko bëggee ak foo ko bëggee soo bëggee sax ci laa mi ngi Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa ko wax ne boo ko bëggee sax ñu defal la ko mu nekk tabaxu wurus nee na Sëñ Tuubaa jox leen ngànt ne leen man kat damaa amuk njaboot gu ma bàyyi te bëgg naa njaboot googu jariñu ci man kon rek na ngeen ma jéggal neen daal leen di wax nag ne leen kon jumaa ji ndigalal yàlla la loo xam ne yàlla moo ma ko dig te ba ma koy dig boobu maa ngi ci liggéey boobu ci géej gi daal nag su ngeen ko defee fa lillaahi alhamdu su ngeen ko deful it nag yàlla dana wàcce ay mbindeef yu ñëw def ko ni ma ko bëggee ak fa ma ko bëggee daal di wax it ne ku ci feeñ it da nga feeñ ba faw waaye ku ci feeñut nag dootoo feeñ ba faw loolu gis naa ko itam ci mbindum Cheikh Moustapha ci ay ndénkaaneem mu indee ko noonu ko Cheikh Amadou Fadal waxee ndax ñoom ñoo bokkoon jotaay ba keroog bi leen ko Cheikhul Khadim di wax nee na ba ma déggee ndigal Sëñ Tuubaa loolu nag laa noppee am jàmm ci fas yéene nag lépp luy tax ndigalam di taxaw rek ma di ca xëy di ca gont di ca njànq di ca riñaan waaye waxtu wu ne ma ne ca rek ba bi mu sañcee ndindi googu wax naa ko sànq lépp lu mu mas a am foofu la ko jëmee boobu sëñ bee ngi fi mu koy jox addiyee bi sëñ bi demee bañ taxawal jumaa ji taxawal ma fondation jumaa ji teg xeer wi moom it mu ànd ko Cheikh Moustapha rek lu mu am jox Cheikh Moustapha ànd ko moom ba ni yàlla dogal liggéey bi tàmbali ba sori amoon nay jafe-jafe njàlbeen gi yooyu yëpp xam naa ay détails la yoo xam ne jëru dugg ndax mën naa gudd waaye yàlla dogal ñu dem ba bi Cheikh Moustapha di dem Sëñ Abdou Lahad wax na nee na Sëñ Modou Moustapha day bu dul woon ak guerre bi maanaam deuxième guerre mondiale ak xëy na crise yi am ci xëy après année kii maanaam 30 yeeg ak xëy na guerre beeg yooyu bu dul woon ak guerre boobu ak crise yooyu kon bu jumaa bi mu fiy jógee bi ko suñu borom di randal Sëñ Abdou Lahad wax loolu bu jumaa ji àggul woon itam kon doon na sori lool te wax dëgg yàlla sori woon na ndax booba am na ay soror yoo xam ne jotoon na taxaw ci la Cheikh Amadou Fadal nag daal di gën a takkaat laxasaayam nag fas yéene nag liggéey bi àgg ci ay loxoom loolu kon diggante 1945 bu ñu ci tegee benn at ñaari at ci la daal di tàmbaliwaat liggéey bi daal di woote it màggal gi woote màggal gi it bokk na ci lim ci gënoon a jublu mooy taalibe yi di daje fii fi Touba na ma ko waxee woon ne damaa doon koo xam ne damaa ngottut te bëgg naa jariñu bëgg it ñëpp jariñu te ma sañoon itam kaaraange ga waa penku am ba ku fa dem aaru ci kaaraange googee waa penku ñoom itam di aaru ci kaaraange googee ñu it ñu xam ne am nañ fii ci sawu bi jëmm joo xam ne suñu borom rus na ko ba ku fi nekk rek mën a dugg ci kaaraange googee muy Cheikhul Khadim loolu moo tax mu woote woon màggal gi ngir it buñ ñëwee it ñu mën a waxtaane lu jëm ci yoon wi waaye mën a waxtaane lu jëm ci jumaa ji waaw maanaam joxe ndigal yi joxe orientation yi xamle yi fi ñu war a jaar ak li ñu war a def ak lépp lu ñu war a bàyyi moo kon diggante 1945 ba 1963 moom mën ngaa wax ne amu fi benn soxla benn yitte bu dul jumaa ji taxaw rek jumaa ji taxaw lu nekk rek wax dëgg jànkonte na ci ak moom lu nekk it dégg nga daj na ko ci ay jafe-jafe ba gi suri fantamadi mii ma doon tudd léegi sax dama ko tënkoon rek waaye sëñ Fall li taxoon mu dem ba jël kenn ci njabootam tudde ko mooy dafa tolloon diggante yoo xam ne booba jafe-jafe dafa am ba daanaka lu ñu def ci jumaa gi sax xaw na doy liggéey bi xaw a taxaw muy woo kenn ci waa kër Cheikh Khadim ñëpp laal ma des na ko tudd jox ko ndigal sax ngir mu wër réew mi wër fu bari waaye yàlla dogal yi fi doy waar lool ci la Sëriñ Fanta Madi moomu am lu mu yëg ci baatin yëg wala boog mën naa am ci saayir sax waaye daal am na ko loo xam ne baatin la moom mu jël alal def ko ci poste bi yónnee ko maanaam mandat Cheikh Amadou Fadal nga xam ne lim bi sëñ Fallou soxla woon ngir liggéey bi mën a déclenché wu waat mën a wéy lim bu toll noonu la def ci poste bi yónnee ko
wax ko it la mu ko ca wax lépp it nag moo tax sëñ Fallou it loola yëg ci moom ndax moom booba li mu ne woon siiw rek mooy jumaay sëñ Tuubaa gi taxaw waaw fekk na it maanaam da jiitu loola bi leen sëñ Tuubaa joxee ndigal li waaw fu mu toll mi ngi doon xool xeer yoo xam ne wala carrière boo xam ne dana mën a maanaam liggéey bi sëñ Tuubaa bëgg ci jumaa ji ba mu gisee xeer yi mu njëkk a gis ci ndokk dafa jël lu bokk ci xeer yooyu ci ay maanaam échantillon daal koy takk ci morceau bu mag jox ko kenn ci ay taar bi ñu defe naa sëñ Mën Njaay Bint lañ wax moom la ko jox mu yóbbul ko sëriñ bi ko sëriñ bi gisee da ko ne waaw kay bii di baax na lii de baax na ne ko ne ko nag moom nag da daan def fu mu toll di yónnee ci man ndaw di wut ndigal di laaj ndigal ne ko nag ndigal laa ngi noonu ku ñëw na ko ci fekk ku dem na ko ci bàyyi waaw nga xam ne xeer yi nga xam ne moom la njëkk a liggéey jumaa ji foofu la bàyyi ko ci ndokk googu te moo ko xool ba gis ko wala boog maanaam ñu gisal ko wax ko ndax am na sax ñu ci nett yu bari waaye li am solo rek daal mooy biñ ko gisee ba wax ko rek moom da koo daal di wan Cheikhul Khadim daal di ko jox ndigal kon liggéeyu jumaa ji noonu la demee taxaw na ki taxawaay bu mat sëkk ànd koog ñëpp nag ànd koog bokk yëpp ànd koog njaboot gi yëpp ànd koog njabootu Sëñ Tuubaa gépp kenn desut nag wax dëgg yàlla kenn desut ñëpp ko ci taxaw ba ni nga xamee ne noonu la ko ubbee ci le 7 juin 1963 keroog bi mu ko ubbi itam dafa invité mboolem kuy kilifa ak diine ci réew mi invité mboolem kuy kilifa ak aada ndax ku ne xam ne diggante ak président Senghor li muy doon koo xam ne du julit nekk xëy na ab chrétien teewul am na lu mu seqoon ak Sëñ Fallu ci loo xam ne la leen boole woon du weesuwul rek Sëñ Tuubaa ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy jumaa ji foofu rek fa ngay gën a xamee fi Sëñ Fallu tegoon jumaa ji ndax ba muy nettali li ko booleeg Senghor dafa ne Senghor kat li ma booleeg moom dara lu may ba muy jóg di bëgg réew mi di ko xëccoog ñeneen damaa wax ne damaa listixaar wax ne ñooñu de ku fi ñëw te wax lu jëm ci jumaa ji rek ak ci maanaam Sëñ Tuubaa rek kooka laay jàppale kooka mooy am li mu bëgg. nee na ba mu ñëwee moom ba mu ne cëpp daf ko wax ne ko man de li ma bëgg soo ma ko defalee danaa la jàppale ci dinaa leen jàppale ci seen Sëñ Tuubaa mi. nee na moo tax nag na ma ko waxee woon dégg nga defe na ko noonu may itam ma def dégg nga la ma waxoon rek moo tax Sëñ Tuubaa itam boo gisee ci ma dafa sëni bi muy ñaan lu jëm ci jumaa ji dafa wax ne yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ñi nga xam ne ñoo tabax bu kawe bii jéggal mboolem koo xam ne itam dimbali leen ci maanaam ci tabax bi nga xam ne mi ngi kawee ci sa ngëneel li sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne yàlla may na ko lool ak dégg ci xasaayid yi sax suy firi bayit woowu day wax ne Sëñ Tuubaa rek kenn xamul lu mu doon ndax ci bayit woowu rek wane na ci ne Cheikh Amadou Fadal wala Sëñ Fallu moom mooy àggale jumaa ji ndax dafa ne bi fadlika alladi waxfir liman banaw binaaha rafia waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala mu ne bi fadlika soo ko xoolee baa gi ak kaaf gi baa gi tàmbalee ci maanaam bi ci baat bi ak kaaf gi mujj soo ko boolee mbàkke la lay jox nee na nga jël fadlu kon mu doon fadlu mbàkke maanaam sa ngëneel li nga xam ne ci moom ci la maanaam kii bi jumaa ji taxawe ba kawe nee na kon Sëñ Tuubaa mel na ne kon junjoon na ko ci xasaayid yi rawatina xasida Matlabul Fawzayni waaw bi mu ko ubbee nag ci la daal wax Sëñ Tuubaa ne ko nag kama qad kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fakun fi ni'matin abadan muqima mu'afan murtadan Cheikh al Xadim léegi daal lii daal mooy li nga bëggoon ni nga ko bëgg woon itam mi ngi nii léegi nag defal nañ la ko ni nga ko bëggee woon ñu ngi la ciy ndokkeel nag foofee nga nekk di noppalu ci këru xéewal ñu ngi la ciy ndokkeel ñu ngi ñaan nag yàlla saxal la ci xéewal googu yi nga am jàmm am ngërëm maanaam say xéewal di yokk dégg nga say ngërëm di yokk waaw yow mi nga xam ne yaay sëriñu kii nga xam ne moo la doon liggéeyal Cheikh al Xadim jooju dañuy wax ni moom boppam la jublu moom Cheikh Amadou Fadal Cheikh ji mooy ma Cheikhul Xadim mooy maanaam Sëñ Tuubaa yow yaay kon sëriñu ki lay liggéeyal te moo la liggéeyal dégg nga liggéey bi ànd ko mboolem njaboot gi yëpp waaw moo tax mu daa wax ne xeeru njëkk ba ci xeeru mujj yi yëpp man dama dégg mën a loolu nag maanaam ni ñu koy déggee rek mooy déggin wu rafet rek la laaj mooy ne ca tàmbali ba ci mujj gi yëpp maanaam loxo mosu cee génn waaw mosu cee génn loolu daal ci tënk daal mooy kon diggam ak jumaa ji. Shukran jazilan yaa Oustaz Cheikh Mamadou Fadil Bousso xam-xam bi leer na lool waaye nag ginnaaw bi ñu xamalee kan mooy Cheikh Mamadou Fadil fi mu gënee àdduna ak ñi ko meññ fi mu jàngee ak ñan ñoo ko jàngal ak tarbiyawam ak li mu réalisé ak diggam ak jumaa ji lépp
dundum Cheikh Amadou Fadal yaakaar naa géej la waaye nag tey jii ñun ndawi tey ñun ndawi tey bëggoon nañ nga jox ñu ab yóbbal boo xamante ne luñ mën a jàngee ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. moom lu am solo la ndax jàpp naa ne waxtaane ñu baax ñi comme ni ñu ko defee ci sëñ Fallou bu ñu ko defee woon ci keneen ku dul moom it jubluwaay bi benn lay doon te mooy xam ñu jéem koo xam ngeen mën koo roy te ñi koy roy ñi ci war a gën a jiitu mooy ndaw ñi ñu xam ne sëñ Fallou moom yi ñuy waxtaane ak Cheikh Amadou Moustapha seen rakk yi ba ñuy jëf seen jaloore yi ñuy wax lu mel ne sanc ay dëkk gor ay tool defar ay nit booba amuñu fanweeri at waxuma sax ñoom waaye seen baay yu baax yooyu nga xam ne sax ñoom lañ topp seen mboor roy leen baraw seeni moroom ba ñuy def seen jaloore yañ def ñu naan ay mag lañ di leen tudde mag ñe booba sax duñu ay mag. Cheikhul Khadim bi muy taxawal yoonu murit di woote fanweeri at donc ci la tolloon ci zahir bi muy bind ci xam-xam di taalifi téere ci ñaar fukki atam lay toll booba sax am na sax téere yoo xam ne sax bind na ko njëkk ñaar fukki at. bi muy jox bàyyee maam Thierno Birahim yoonu murit di dem ci géej gi boobu maam Thierno amul fanweeri at bàyyi ci lay toll. maam Cheikh Anta mii bi mu koy jox Daaru Salaam ak la mu ko booleel ci ay dongay laxasaay boobu amut sax ñaar fukki at yu mat sëkk wala ci lay toll. ila axiri kon ñooñu ay ndaw lañu woon ba ñuy def loolu ñu def ay ndaw lañu woon kon Cheikh Amadou Fadal mi itam ndaw ñi war nañ cee jànge ne bu ñu koy waxtaane ñu ngi leen di won koo xam ne ba muy def ay jaloore di sañ ci dëkkam di defar ay nit di def ay réalisation booba li ñuy wax jeune ndaw moom la woon ci saahir kon ñu war cee njëkk a jànge ne doon gone wala doon xale warul tee nga am yitte ju kawe ndax sëñ Tuubaa loolu ko taxoon a jóg rabbi asaabaka bil himma na nga defar sa taalibe yi ci yitte ñoom dañoo nekkoon ay borom yi yitte moo tax bi muy sañc ndindi gii Cheikh Moustapha Sengi Tindóodi boo wax nañ ne ci ñaar fukki at ak ñett la ñuy toll lu mu bari ëpp ñaar fukki at ak ñeent léegi nag xoolal sama classe gi rek da ngay dem ba am ñeent fukki at sax waxuma la sañcub dëkk waaye ab néeg sax wala kër gu moomal sa bopp sax daanaka da lay të waaw bu ko defee loolu kon mooy liñ ci war a njëkk a jànge leneen la ci des it mooy ne ñoom it bu ñu leen di waxtaane seeni jikko lañ war a gën a insister ndax jikko yi moo ci gën a am solo ndax liñ fi wax lépp dugguñ ci xarbaaxi sëñ Fallou mooy ki nga xam ne bu nee na am mu am mooy wéral ku feebar mooy faj aajo yi mooy wàcc ndox mi yooyu ay xar baax la yoo xam ne du ñëpp ko mën a roy du ñëpp la ko yàlla defal ak loolu ak maanaam jagleel la waaye lu mel ne tey toll ci jàng war a jàng mokkal alxuraan am xam-xam góorgóorlu ba am xam-xam nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla fexe ba tàggat sa bopp tàggat sa njaboot ci makaarimul axlaaq fexe ba maanaam xajoo nit ñi yàlla dogal na sax ren ji thème général bi ñu jëloon ci màggal gi mooy Cheikh Amadou Fadal ak jàmm nga xam ne waxtaan nañ ci diggam ak xajoo woon ñëpp waxtaan nañ digganteem ak ni nga xam ne noonu la doon maslaak ñim maanaam jamonoonte loon yooyu yëpp di loo xam ne kon jikko yu baax la yoo xam ne ni mu waxe woon ne xam-xam beeg alxuraan gi dama ko kañ yi damaa sonn ba am ko noonu it la daan waxee ne lii ma amit ci mbaax ba tax nit ñi topp ma nit ñi bëgg ma ci waxin du dara lu dul jikko ju baax du ne kat li ma sëñ Tuubaa jur la wala li ma sonaaw bu sa jur la wala li ma bokk ci mbàkki bu so bi déedéet sëñ Tuubaa da koo teeloon a yee moom sëñ Fallu am na ndénkaane boo xam ne ba muy doon tuut tànk la ko sëñ Tuubaa bindaloon ne ko bul doyloo mukk li nit ñi wax naan la yaay maanaam yaaram bi ak yaay doomi yaaram bi xam nga loolu bari na loolu ci suñu maanaam milieu bi boo doonee tuut tànk sant Mbàkke wala nga sant Buso ñu naan la yaay yaaram doomi yaaram bu ko defee wala nga sant neneen yow boo amut yitte ju kawe mën ngaa doy loolu mu ne ko nag bul doyloo loolu ndax xamal ne askan wu baax tos ñii bay xam nañ ko mooy genre engrais la boo xam dañ koy def ci suuf ngir suuf si baax ba mën a saxal gàncax gu baax waaye doyut nag ab yóbbal la rek dañ cee war a nag tabax teg ci te mooy fexe ba góorgóorlu ba amal sa bopp loo xam ne yaa ko fàggul sa bopp moo tax mu ne ci biir dénkaan boobu mu ne ko kun isaamiyan wala takun idaamiyan fexeel ba doon isaam ab waay la woon bu xawoon a ñàkk solo ci jamono waaye doon ab xëy na bëkk néegu buur waaye ci ak njàmbaaram ci farloom ci yitteem ci jikkoom ci la dem ba
doon buur comme ñëpp waaw nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu lkarra wal iqdaama wa sayirathu malikan humaama loolu arab yi dañ ci joxe misaal naan la doonal isaam te bul doon isaam yi mooy koo xam ne day damoo ay maamam rek sama maama baax sama baay baax sama nijaay baax sama ndey baax déedéet fexeel yow ba baax yow itam Sëñ Fall daan wax ne doomi diw rakkal rek waaw doomi diw rakkal diw buñ ko segal buñ ko kiyee defal ko la cay jóge mooy rakkal waaw mu ne kon nag doon diw moo gën ba ko laal mu niin xam ne diw laal na ko loolu nag kon xale yi ndaw ñi tàmbalee sama bopp ak képp ku ma ko sañ a wax war nañoo bu ñuy jàngataat jikkoy Sëñ Fallu wala jikkoy Sëñ Modou Moustapha wala jikkoy Sëñ Abdou Lahad wala jikkoy Cheikh Abdoulahi borom dër wala ku mën a doon ci waa Sëñ Tuubaa yi ak ci gaa yu baax yi ci lu mel ne fàttaliku mag ñu baax ñi ñu xam ne fàttaliku gi du dara lu dul la Sëñ Musaa Ka waxoon rek ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni saxaaba roy leen kon roy gi lañ ci jublu roy gi nag bul wax ne lii kat mënuma ko wala lii du ma ko jéem ndax su ma ko jéemee du ma ko man Sëñ Saaliw ne woon na jéem dëgg la jéem a roy Sëñ Tuubaa ak ay gaayam taxul nga mel ne ñoom waaye waxuñu la nga roy leen ngir nga mel ne ñoom waaye dañuy wax ne ku leen roy kat da nga raw say moroom waaw Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci neex ju ne saa boo xamee ne gis nga nit ku baax ay jikkoom yéem la ba nga di ko naw fexe la mel ne moom rek mooy roy ko rek soo ko royee rek faaw da nga mel ne moom wala nga am ci moom loo xam ne ku la gis dana xam ne mi ku baax nga ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minhu maa yu'jibuk ndax nag fa laysa ala almajdi wal makrumat ida jitaha xaajibun yaxjibuk nee na jikko yu baax yi moom kenn terewu ko kenn comme jikko yu safaan yi noonu ñu bari nag dañuy sawar ci roy safaan waaye roy lu baax nag fi ne moo gën a yomb sax nag ndax yàlla dala ciy dimbali soo amee yéene ju rafet waaw tey da nga ciy am tuyaaba boo su fekkee roy nga man am ñaari tuyaaba roy ga ak def ga bu fekkee da ngaa jéem a roy te mënoo it waaye am nga yéene ja nga def la nga man suñu borom da lay bindal tuyaaba itam kon daal defe naa liñ ci war a njëkk a jàngi rek mooy xam ne ñoom nañ meloon dëgg la xar baax a nga ca jaglee nga ca waaye nag du lu jomb ñu jéem leen roy buñ ne Sëñ Fallu dafa tabe woon nga roy ko ci tabe ku bari woon xam-xam la jéem a la jàng ku yaatu woon dënd la nga jéem a jihaat ak sa bakkan xeex ak sa bakkan ba xajoo ñëpp dama daa wax ne man xaj ak xajoo loo maanaam ñaar yooyu moo ma fi bàyyi xaj mooy xaj ayib yi taalibe yi loolu moom xëy na baatin la moom yombut waaye xajoo gi nag xajoo seen i bang-bang waaw loolu moom kenn ku ne mën nga roy Sëñ Fallu waaw te jamono ji gis nañ ni maanaam dënn yi gaaw naa jóg nit ñi dañuy gaaw a mer gaaw a wax lu du noona te yooyu yëpp buñ ci royee Sëñ Fallu danañ ci mucc te roy gi mooy rek jihaat ak bakkan rek xeex ak bakkan rek nag waaw ma dee moytu gaaw a mer wala boo meree nga dal ne teg bañ a wax loo xam ne boo léegi da ngay rëccu wala jëf loo xam ne boo léegi nga di ko rëccu waaw yooyu daal defe naa ne ci yi nga xam ne wares na ko mën a jële ci fàttaliku mag ñu baax ñi rawatina ku mel Cheikh Abdoul Fadal defe naa ci la bokk waaw li may tàggatoo rek mooy xanaa rek di leen sant bu baax ci seen liggéey ak seen taxawaay di ñaan yàlla itam yéen waa Daaru Rahman TV lii ngeen di def te mu bokk ci tasaare njàngaleem lislaam waa rawatina njàngaleem Sëñ Tuubaa yàlla defal leen ci ndam te muy lu am solo ngeen gën koo fonk bu baax rek ndax jamono ji moom jamono yi maanaam communication la jamono yi ubbiku la ci wàllu média ci wàllu nga réseaux sociaux yi ku ne xam na ne lu bari ñu ciy xew waaye nag mënees na koo jël nag dégg nga jëfandikoo ko ci loo xam ne day jariñ xeet wi di jariñ doomu aadama yi te yaakaar naa lu mel ne lii dégg nga ci la bokk du ma jeexal nag te rek gënuma soññaat sama bopp soññ ñëpp rek ñu xam ne jamono ji ñu toll am na ay yëf yu xew yoo xam ne tiital nañu baree bari rawatina jàngoro ji ñuy coow loolu ñuy wax coronavirus ñu delluwaat suñu borom rek lii sëriñ bi joxe ndigal mooy di tuubal yàlla fu ñu toll te xam ne jàngoro saa bu ko yàlla maanaam wàccee li ak ci ab jullit sax nag li mu war a njëkk a fas mooy jàngoro lu yàlla sàkk la yàllaa ko bind comme ni mu bindee bindeef yëpp yàlla it moo koy wàcce te jàngoro ju yàlla wàcce nag fi ne am na saafara léeg-léeg nga dégg ñu ne jàngoro sàngam amul saafara amul hamdan li munzili dona wa daai wa munzili shifaa wa dawaa li kulli daa in dawa lu dul xëy na maanaam woppindee rek la ñu wax ne amul saafara saafara sa nag mënees na koo xam mënees na ko bañ a xam ndax yàlla mi ko wàcce su koy wàcce wàcce wu ko ngir rek ak neen da koy wàcce li xikmatin ma am na sabab bu tax mu koy wàcc mën nañ ko xam mën nañ ko bañ a xam waaye jàpp naa ne bokk na ci sabab yi rek mooy fàttaliwaat ñu boppam ndax lu ko suivre liy xew ci àdduna bi
rawatina réew yu tubaab réew yi gën a am doole tey ñoo gën a tiit ñoo gën a jàq fa la yëf yi gën a lëmbe fa la gën a méttee kon ñooñu buñ doon seetlu danañ xam ne kat ñoom mënaluñ seen bopp dara mënaluñ doomu aadama yi dara yàlla rek mooy ki man te moo leen manal te moo leen sañal ndax yàlla rek moo def lii ñu delluwaat ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ kon rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi bu ñu tiit bu ñu jàq bu ñu jaaxle nañ moytu ndax maanaam alwiqaaya xayru min al ilaaj fegu moo gën faju loolu mooy li nga xam ne mën na dégg maanaam wala fi wax te loolu arab wax te loolu mooy lislaam itam mooy diin Sëñ Muntaxa wax na ko fegu bu ko defee fegu boobu nag luñ ca man ñu di ko def ci wàllu cër gaag yëpp waaye ñu gëm yàlla nag xam ne yàlla moom moo ko wàcce te moom mi ko wàcce mën na koo jeexal saa bu ko soobee ñu di ko ñaan bokk na ci li nga xam ne moo koy saafara mooy ñaan addu'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayal aji gëm rawatina ñun ñi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ Sëñ Tuubaa fàggul ñu ay pàggutee fi téere ay xasaayit yoo xam ne tey lépp loo xam ne luy fànq balaa la ak wabaa mbas ak yu mel noonu Sëñ Tuubaa fàggul lañu ko ci mat la saa bii ma jàng léegi rek loolu doon ko tax a jóg yaa man yaruumu dafaa kulli daa'i fala tufaariqa matlaba shifaa yow mi nga xam ne yaay sàkkoo jañ bépp ràgg li ma lay digal mooy bul tàqali ko matlaba shifaa dee ko jàng wa duma alayhi fil masaa'i wa sabah sax ci di ko jàng suba ngoon wa axlisan nag te ngay sellal soo ko defee tanal shifaan wa falaax di nga am saafara di nga am texe doo yam rek ci am saafara mais da nga am texe teg ci waaw kon ak yeneen ak waaleykum salaam te yi xasaay yi sëñ bi génne fan yi waaleykum salaam jooju xasida googu yaa rabbi maanaam bil Mustafa ak yu bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa dañu ko fàggul wa kaana xaqan yeneen ak yeneen war na si na koo mën a jàng di ko boo rek njàngum alxuraan mi di tuubal yàlla te moytu ko ak mooy ak caaxaan ak po yooyu yëpp tubaab yi dem nañ ba gis ne sax yooyee sax bokk na ci indi jàngoro yi gis ngeen yu bari dañ ko tere léegi ngir xëy na jaxaso beeg yu mel noonu kon loolu yaakaar naa ne bëggoon naa ci ñëw dafa mujje ko gën a góorgóorluwaat ci bëgg Sëñ Tuubaa gën a góorgóorluwaat ci di ko liggéeyal tey sàkku ngërëmam tey fas yéene nag jëfe ndigal waaw ab murit moom fu mu toll daa war di diglu ndigal te di ko jëfe te bañ di jiitu ab sëriñam ci loo xam ne ndigal la te xam ne ndigal li ci la suñu yiw nekk ci la suñu maanaam njariñ nekk feeg ñu ngi koy jëfe rek ñu ngi jariñu waaye nag buñ ñàppee jëfe ndigal rek ñoo ñëpp a yem soo baa sax seytaane day daal di am ci ñu maanaam ñu dégg nga aw yoon ndax seytaane moom kuy topp ndigal rek la ragal waaye ki mu gën a yem nag mooy kuy xëtt ndigal kon yàlla ñu saxal ci ndigal ndax ñu mën a mucc ci seytaane te yàlla musal ñu ci sori ndigal ba mën a ma sori pexem seytaane ñu ngi sant bu baax di leen gërëm wa kullu aamin wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw jërëjëf mbokk yi ñu ngi gërëm di sant Cheikh Mamadou Fall Bousso mi ñu àndoon tey jii ci waxtaan wi émission bi ñu ñëwoon Daaru Rahmane TV muy Zikru Saalihiin muy fàttaliku mag ñu baax ñi tey nag ñu doon fàttaliku kenn ci gars yi yàlla yi mooy kenn ci njabootu Cheikhul Khadim ak Cheikh Mamadou Fall Mbacké àndoon ko ak sëtam bu kuy wax Cheikh Mamadou Fall Bousso ñu gën koo xam Cheikh Mamadou Fall Bousso Tamba tey jii xamal nañu kan mooy Cheikh Mamadou Fall yaakaar naa tey ñun ndaw yi tey ñi am na lu ñu ci mën a jànge ñëpp xam nañ ci luñ ci xamutoon di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi de wér di ñaan yàlla mu def Sénégal jàmm ju bare bare feebar bi ñuy kii am Sénégal suñu borom gaaw ko fi jëlee ci ñu gën a gaaw te kañ ba ne tëdd def ko ci réew julli yëpp ci daraje Cheikh Mamadou Fall Mbacké li ñu doon fàttaliku tey ñëwoon émission bi fàttaliku mag ñu baax ñi ci Daaru Rahmane TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. سادة